asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen sama gars yi ziyaar naa leen bàyyi nañ ci jàmm tey dama am assistant waaw Léo dafa participer tey ci recette bi mi ngi noonu di dagg ay champignon waaw que ñu recette bi daal ak nu mu ci mënti demee dina am champignon de Paris waaw sama ren herbe épice a ngi taxaw di xaar gis ngeen li ma tegle épice piquante épice sauce ak catégorie épices yi nga xamante ne ndawal moo leen tax a jóg waaw ndax tey émincé de veau la ñuy defar donc viande de veau mooy nag bu ndaw waaw nooy nepp tey moom la ñuy jël am nañu épice su touffé épice su viande épice su ceebu yàpp épice su lakk yàpp mu nekk épices yi nga xamante ne moom lañ mën nañ ko utiliser pour def ko ci sunu recette tey bi waaye épice su viande bi laay jël am naa laaj lii nag dama jël yax yi nga xamante ni moo nekkoon ci veau bi def soble def céleri def tuuti carotte ak poivron pour mën a am benn bouillon boo xamante ni moom laay ñulukee émincé de veau bi voilà comme dama bëggoon jënd demi glace ma defaral sama bopp demi glace nature boo xamante ni carcasse yi en général bu dee bu jën wala bu ndawal da koy defar nga xamante ni après ñeex bi ngay récupérer mixé ko ak légumes yi am ñeex bu saf bu am guu sax voilà tuuti dawlin du ko yàq même numéro de téléphone bi pour leen herbe épice fu ngeen nekk ci Dakar bu ngeen wootee ñu livrer leen yéen ñi nekk ci diaspora bi tamit ci site internet bi da ngeen di dugg lien bi yëpp yéen a ngi koy am ci barre d'adresse bi bu fekkee YouTube bi la bu fekkee Facebook bi tamit fi ñuy bind titre recette bi soo wàccee rek di nga am numéro de téléphone bi site internet bi ak numéro international bi ngeen mën a woote pour am ci épices yi parce que question yooyu dafay ñëw souvent ci commentaire yi voilà bu ko defee ñu teg sunu tuuti dawlin daal di jël émincé bi tiital ko ci tuuti voilà parce que dama koy def en 2 temps dama koy njëkk def ci saaf ci dawlin bi après ma seppi ko voilà gannaaw bi ma ko sàppalee ba pare damay def xorom voilà def laaj def épice viande ak épice sauce voilà parce que épice sauce bi daf ciy andi goût ba pare mooy tax nga am couleur bi sauce yi di am daal voilà couleur u touffé yi couleur u ceebu yàpp yi couleur u yaasa yi voilà mi ngook léegi nag ñu def ci laaj bàyyi mu jël couleur bu ko defee ñu daal di jël suñu épice def ci comme li ma leen ko waxee woon léegi 20 variétés épices la leen ren herbe épice di proposé booy togg jën booy togg fruits de mer booy togg ndawal booy togg ginaar voilà foo ko woo rek ren herbe épice daf lay wuyu voilà tey nag épice sauce laa jël ak épice viande voilà et sama épice nokkos bi nag jeexal naa ko ndax man nokkos bi mooy incontournable passe partout moo tax dama koy jeexal tout le temps moom ak épice su lakk ginaar voilà parce que man sunu waa kër dañu bëgg ginaar defaale naa tuuti épice ci bouillon bi donc dañuy seppi ndawal bi daal di ñëw nag ci champignon de Paris yi Léo doon dagg voilà tey Léa nekku fi Léo moo ñëw ci recette du jour bi voilà recette vite fait la ça change ci sunu ay façon lekkin mu nekk émincé de veau yoo xamante ne c'est vite fait soo amee veau bu tendre soxlawul ngay jël temps bu yàgg pour togg ko maximum 15 jàpp 20 minutes da ngay am sa recette bu neex boo xamante ne bu la neexee nga def sa rosti boole ko ak moom bu la neexee nga defar ceeb comme ni ma ko defee tey boole ko ak moom bu la neexee nga defar sa purée de pomme de terre wala nga lekk ko ak ay légumes sautés voilà def naa tuuti soble delloowaat ndawal bi ci beneen pool wàccee si champignon yi nga xamante ne moom tamit tiitaloon naa ko léegi nag li may def mooy dama koy ñuluk ak crème liquide voilà crème liquide bi nag mooy tax ndawal bi dafay gaaw a ñor ba pare dafay nooy nepp essayé leen recette bu neex a ngi nii surtout sama team célibataire yi ak team étudiants yi nga xamante ne tout le temps dañuy bëgg di def ay recettes yoo xamante ne c'est pas du tout compliqué voilà yéen nag sama étudiants yi bu ngeen koy reprendre bouillon bi sax mën na leen si bañ a fekk jël leen ren herbe épice bi rek def ko ci def seen crème da ngeen di am même résultat léegi nag damay seppi légume bi mixé ko ak sauce bi voilà après gis nga résultat bi lay joxe ma jël benn kuddu fécule de maïs maanaam maïzena def ko ci mooy secret bi nga xamante ne mooy tax sa émincé du ndoxe dafay dang voilà bu ko defee ñu jël deuxième ñeex bi sotti ko ci première bi nga xamante ne moom la ñu def crème fraîche bi def si veau bi ak champignon de Paris bi léegi nag nañu bàyyi mu gos bàyyi mu baar comme ni ñu koy waxee comme ça mu ñor xom sauce bi réduire voilà nga am lu neex loo xamante ne mooy accompagner ceeb bi sama cuiseur bi nag moom laa jël rek defar sama ñànkatang bu wesang voilà riz basmati defar ñànkatang laa ko boole mais en général rosti lañ koy lekkee rosti yi ñëwoon naa ci bu ngeen tapé Alphie Cuisine rosti di ngeen am recette bi voilà mais ak loo ko accompagner rek day dem frite sax voilà boo ci defee sa frite rek
bu leen fàtte mburu mi ci côté bi bu fekkee frite ak ak kii ngeen koy lekkee ak rocheté. voilà bu ko defee ñu rectifier assaisonnement bi vérifier ceeb bi ndax ñor na daal di nag jàll ci dressage bi. voilà Alphie Cuisine ak REEN herbe épices chaque vendredi recette vendredi yi nii rek lay demee léeg-léeg ñu yéegal niveau bi rek waaye léeg-léeg ñu andil leen lu vite fait loo xamante ni ku nekk di ko mën a reprendre recette bu neexee ngoog. ñu ànd ci ak REEN herbe épices bu leen fàtte jël numéro de téléphone bi pour passer seen ay commande yéen ñi nekk ci diaspora bi mën ngeen am ci épices yi épices su touffé épices su viande épices su ceebu yàpp. voilà ci kaw ngeen dugg ci site internet bi passer seen commande wala ngeen woote ci numéro international bi am na whatsapp aywa jaajëfal naa leen sama gars yi na ku nekk ñëw ñu daal di déguster sunu émincé de veau boo xamante ne dañ ko def tey ak ceeb yakal naa ko waa team viande voilà team croustillant. et puis fu waay nekk rek Alphie Cuisine jox na la sa nuyoo aywa jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte liker partager commenter comme ni ñu ko defee saa su nekk jaajëfal naa leen ak fépp fu ngeen di seetaanee Alphie Cuisine ci plateforme yëpp gros bisous bonne dégustation kenn du yéen sama gars yi. sama gars yi xam ngeen ni vendredi REEN herbe épices moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay.